أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منه البداية وإليه الغاية صلى وسلم وبارك على من جاءنا منه بكل آية محمد بآله وصحبه وخدمه الوارث منه سره المصون الشيخ أحمد بامبا الذي كشف لنا السنة الوداحة من طرفه المكنون. وبعد، ولما كانت سيرة صالح السلف ذخرة وعبرة للخلف، وكان العبد الخديم علة فقر لولف، ولم يكن في مراحل حياته ما هي أعظم ولا أورع مما قد عاشها في البقعة المباركة بعد سيره من جلف. إذن رأيت أن أمر معكم بحوادث تلك المرحلة التي كانت بدايتها غرة محرم لشش، كما كانت نهايتها غرة محرم ومسس لهجرته عليه الصلاة والسلام. أخوكم سرين خادم جاي كيار، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ni ñu ngi ko jëmee tey ci dunduk sëriñ Tuuba njaareem. seen mbokk sëriñ Xaadim Njaay Kayaar fas yéene ànd ak yéen ci dund ko nga xam ni sëriñ Tuuba dund na ko njaareem, te amul genn dund koo xam ni gën naa yéeme dunduk njaareem. mën noona wax sax ni dund gi mu dund njaareem mooy dund gi gën a yéeme ci ak dundam, ndax njaareem am na fa fukki at ak juróom. amul benn barab boo xam ni yàgg na fa noonu fu dul njaareem. fukki at yeeg juróom nag yi mu dund njaareem moo tax waxtaan wi ñu def ko fukki poñ ak juróom. poñ bu njëkk bi mooy lan moo sabab Sëriñ Tuubaa jóge Jolof ñëw Njurbel. boobu ñaareel bi mooy yoon wi mu jaar ak nu mu ci jaare ak ñu mu àndaloon. boobu ñetteel bi mooy kañ la ak si Njurbel ak ñu ko doon teeru. boobu ñeenteel bi mooy ban xew-xew bi nga xam ne moo jëkk am ci sëñ bi ci njaareem. juróomeel bi mooy nan la sosee këram gi ñuy wax alboqatul mubaaraka ak kañ la fa toxu. poñub juróom benneel bi mooy ban xew-xew moo jëkk am ca kër googee ba mu fa toxoo ak lan mooy sababu tur wi mu tudde ko alboqatul mubaaraka. boobu juróom ñaareel bi mooy nan la nose woon këram gi di alboqatul mubaaraka ak melokaanu kër ga ak jëmm ja. juróom ñetteel ba mooy lenn ci ay kéemaanam ci boqatul mubaaraka. boobu juróom ñeenteel ba mooy nan la sose jàkk ji ñuy wax jumaayi njaareem ci boqatul mubaaraka. fukkeel bi mooy quartier gi Sëriñ Tuubaa yabaroon ñu demoon xeex xare bu mag boobu muy guerre mondiale. fukkeel beeg benn mooy tukki bi Sëriñ Tuubaa mujjee ñëw Ndakaaru ci woote gouverneur bi fi nekkoon. fukkeel beeg ñaar mooy mbooloo mi jóge woon Madinatu Munawwara muy délégation bu fa jóge woon ñëw ci Sëriñ Tuubaa fekk njaareem doon am lu mu doon sàkku ci moom. loolu mooy fukkeel beeg ñaar. fukkeel beeg ñett mooy ñaari naar yi Sëriñ Tuubaa yabaloon ñu dem ajali ka Makkatal Mukarrama ak nu mu demee. fukkeel beeg ñeent mooy Sëriñ Tuubaa ak ñi ko doon liggéeyal ci alxuraan ñu ne wax ahlul quraan. fukkeel beeg juróom mooy fanam yu mujj ak ndénkaaneem yi mu doon dénk taalibe yi ak ngeen ko toxale njaareem yóbbu ko Tuubaa. kon ñu wax rek ni mu'tadiran li kulli xibrin di adab xabiiri naxwin wa arudin wa adab. ñu ngi dongant ci jëpp fóora ju yaru joo xam ni fu mu gise baatuma arab bu jub mbaa mu dëng fóora jooju xam ko, ñu ngi dongant ci moom. li ñu jubloo wax mooy li ñu fas yéene soobu du xam-xam bu fi ne waaye yéene la, te ku ne xam na ni yéene yàgg naa dugal boroom fu ne. kon fal nasri fil jawaadi lil maydaani wal nastain bi rabbina rahmaani. mën na noo soppi suñu làbbi fas jëme ko ci lef bi, te loolu mooy jëm ci leen tax a jóg. di ñaan nag suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom tawfiq, te tawfiqam jooji képp ku mu ko dëppalee sa mbir yépp jub. ñu ñaan ko mu dëppaloog tawfiqam jooji ba li nuy soobu mat ak jàmm. kon ñu ñëw ci poñ bu njëkk bi, te mooy lan moo sabab ñu toxale sëriñ bi ci Jolof andi ko njaareem. loolu li ko waral mooy
tubaab yi ci boppam jamono yi nga xamante ni Serigne Touba jóge na ci tukki bi muy tukki bi gi ñu ko yóbboon Gabon bi mu ñibbisee mbooloo mi dañoo foxoon wuti ko fax gi mbooloo mi foxoon wuti ko tax na ba tubaab yi ñàkkam xel mu dal ci waxtu wu ne jàpp na ne rek xañ na sëriñ bi moom dana fayu ay jamono ñu toxale ko fii yóbbu ko gànnaar ban ko yóbboo gànnaar sart yeen tëraloon ak pexe ma taxoon ñu def ko it dafa mel ni loolu dafa mujj naax saay ndax dafa mel ni jamono jooju sax la mbooloo mi gën a màbbu wuti Sëriñ Tuubaa naar yi nga xam ne ñoo nekkoon gànnaar far ko topp tubaab yi ay jamono nag ñu daal toxale sëriñ bi gànnaar daal ko indi ci yéen Jolof jamono yooyu buur bu ñuy wax Boona Njaay moo doon buur ba Jolof ñu toxal sëriñ bi nag andi ko Jolof muy ci yéen ngir lan boole ko Boona Njaay ndax ñàkk wóolu gi ñàkk wóolu mbiram jàpp ni mbooloo mu bari mi dana tax bu yàgg dana mu saf dal seen kaw fayu ñu wax Boona Njaay ne ni ko dinañ ko fi andi buñ ko fi andee nan ko bàyyi yow bu ko defee yow nga koy seetal guddeeg bëccëg suba ngoon su ko defee nag ñu tànn ñoo xam ni ñoom rek la ñuy may ñu mën a ñëw ci sëriñ bi di ko seet waaye ñeneen ñu dul ñoom keneen ku fa fekk rek su boobaa seen digal li ñu la jox mooy na ngi leen fitnaal ba bu kenn ñëwati ci moom. dim boobu ñu tànnoon juróom fukki nit la ñu jox leen ay ticket yoo xam ni ticket yooyee kenn ku ne benn nga ci yoroon su ko defee maanaam ngir léegi saa yu ñëwee ci sëñ booy ñëw sëñ bi rek da nga koy yor bu ñëwee buñ la gisee laaj sa ticket nga wane ko ñu bàyyi la waaye keneen kun laaj bu wanewul ticket rek su boobaa fitna ji metti loolu ci moom. jamono yooyu nag li taxoon mooy xam ngeen ni sëriñ bi mu nekk foofu ci yéen Jolof dóor yi metti woon na lool ci taalibe yi ndax daan leen fitnal guddi ak bëccëg benn jaraaf bu ñuy wax Maxeet mu nekkoon jaraaf Boona Njaay moom la Boona Njaay santoon ni ko guddi ak bëccëg de si sëñ bi di ko seet waaye la dóor yi doon metti lépp Maxeet mi ku soxorood la ci taalibe yi ci jamono jooju waaye nag la dóor yi doon metti taxul ñoom taalibe yi ñu yokkat ndax dañ naan wax naa bu doon tàqali suñu cër yi benn ak benn xawma lu mën a am waaye benn ba dana fekk Sëriñ Tuubaa ca la benn naar bind woon sax aw bayit ngir coxoruk Maxeet go moomu di wax ni yaa rabbana yaa dal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna abdika Maxeet yow yàlla yow mi nga xam ne yaay suñu borom teg asamaan ak suuf ñu ngi lay ñaan nga dox suñu diggante ak sa jàmm bi ñuy wax Maxeet waaye ba la dóor yi doon metti yépp dafa taxoon sax taalibe yi diggante bari mbooloo mi gën a wut Sëriñ Tuubaa bi mu fa amee juróomi at nag tubaab yi ci boppam daal ne dafa mel ni pexe mi nga xam ne moom la taxoon ñu indi ko fii dafa mel daa tax sax mbooloo mi gën a bari gën a yokk ñëw ci sëriñ bi léegi nag kon nanu ko toxale fii yóbbu ko ci yeneen barab ci beneen barab ban toogee waxtaan ñetti charte yi lan tëral benn bi dañuy tànn dañ koy jële fii seet benn commandant boo xam ni bu soxot lay doon ba noppi ab làbbe lay doon am xam-xamu làbbe ba noppi soxot gi foo ko takk dana ko weesu bu ko defee mën a jëflanteeg sëriñ bi ci wàllu coxot googee ak ci xam-xamu baatinam muy benn ñaareel bi commandant boobu buñ ko amee ba noppi dañuy toxale sëriñ bi fii yóbbu ko ci digg réew mi bu ko defee su boobaa maanaam bu fa nekkee sëriñ bi bu ko mbirum sëriñ bi naree jaaxal quartier gi mën ko gaaw fekk dimbali ko muy ñaar ñetteel bi dañ koy wutal wujju woo xam ni moom la ni wane su ko defee ko ànd ak wujju wa rek ñu jàpp ko teral ko fonk ko waaye ku ko wan ginnaaw ku topp sëriñ bi bàyyi wujj bi su boobaa ñu fitnaan la loolu dana tax kon mbooloo mi di dem ci kooka dootuñu ko toppati ñett yi commande nag ba nu jëloon andi ko Tiwiñoo la tudd am na ñu wax ne Butime la waaye ginnaaw bi la fa Butime ñëw Tiwiñoo la digg réew mi ñu ni Njurbel muy Njaareem wujj wi ñu tànnoon sëriñ bi nag moom neexut a wax ndax xam nga am na loo xam kenn dëkkutul wax ci rajo ñu koy dégg waaye ku nu xam la te fi la dëkkoon ci réew mi loolu am nag moo taxoon sart yi leen tëraloon kon lii mooy sababu yi tax tubaab yi toxal jële sëriñ bi ci Jolof andi ko Njaareem ndax bëgguñu woon mbooloo mbari di ko topp te waxtu wu ne mbooloo mi doon gën a yokk saa yu nekk loo tax boo demee ci bayitu sëriñ bi mu ngay wax ni raamu masiri ila Njurbel la daal la sachin law ayanu sirrama fi seyri maaraamu ndax fa seyru mawtun ila man nason adan wa annu lee ibqaan wa ikraamu mu ni tubaab yi ñu ngi sàkku sama dem Njaareem ci atum la sachin atum junni ak ñetti téeméer ak fanweer ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ci miladiya mu ngi tombeek 1912
mu ne tubaab yi ñu ngi sàkku sama dem njaareem waaye bu ñu xamoon la ca nekk kon duñ ko sàkku ndax njaareem lori tubaab yi natt yi ma doon teg njaareem lay deñee te it foofu la ma yàlla y terale li ma yàlla digoon njaareem la ma koy joxe te njaareem googee maanaam fa la sama tur di yëkkatu ko ba yamal xiyaam dootul suufeetu mukk loolu kon mooy poñ bu njëkk bi mooy sabab mooy li taxoon Serigne Touba ñu jële ko ci Ceyeen Jolof andi ko njaareem ñu ñëw ci poñam ñaareel bi mooy sëriñ bi ni mu jógee Ceyeen Jolof ak ñi mu àndaloon ak fi mu jaar Serigne Touba mu ngi jógee Ceyeen Jolof bisub gaawu muy samedi fukki fan ak ñeent ci weeru tamxarit di mu xaram ci atum lasachin atum junni ak ñett téeméer ak fanweer ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu tombeek le 15 janvier 1912 la Serigne Touba yuqee Ceyeen Jolof wax na ni keroog loolu sax ma wax nii ci at moomu ak firnde ji Serigne bi wax na ko ci bayit ndax wax na jazabani ahadu ama ak shashi waqaadani li jazbihi fii la shashi mu ne yàlla mi nga xam ne mooy kenn ci atum aksas muy atum junni ak ñett téeméer ak ñaar fukk benn la ma ñodd woon yóbbu ma gànnaar waaye moo ma womat ci womatam ci ñoddem nga ci atum lasasin atum junni ak ñett téeméer ak fanweer ba tey yóbbu ma njaareem sëriñ bi mu ngi fa jógee moom Ceyeen Jolof mu ngi fa jógee jiitu waxtu suba wax na ni ndax la taxoon mu def loolu bëggul woon taaliba yu bari topp ko ndax xam nga tubaab yi jéemal gi doon jéemal Serigne Touba ñàkk mënal gi nga ko ñàkk mënal taxoon na loola di gàcc ci ñoom ba nga xam ne sëriñ bi buñ ko dee jële fenn di ko yóbbu fenn duñ bëgg mbooloo ma bari di ko topp ndax ñoom loolu gàccale ci ñoom tax na ba sëriñ bi xam ko mu xam loolu it moo tax ñaare saa yi musaa jóge fenn daan mbooloo mu néew ñoo ko daan topp su ko defee ñoom tubaab ñoom mbooloo ma ñi ànd ak moom dem ñeneen ñi taalibe yi saa yu jekkee rek xam ni sëñ bi dem na ñoom ñu laxas fekk fa moo tax sëriñ bi muy dem mu ngi àndoon lim bu néew ca mbooloo moom amoon ndax mbooloo mi ko nekkoon Ceyeen Jolof bari na lool waaye ñam ci àndaloon ab lim bu néew la ca sëriñ bi mu ngi yokkee foofu Ceyeen Jolof wax naa jiitu muy julli suba léegi jël aw yoonam wax na ni bi mu doxee ci aw yoonam tollu kilomètre wala lu toll ci ñaari kilomètre la waxtu suba yu jot sëriñ Touba dooru julli suba ci yoon wi buy dem nag bi muy dem mu ngi ànd nag juróom fukki taalibe ak ñaar bokkoon na ci ñoom sëñ Mbàkke Buso bokkoon na ci sëñ Muxtaar Bintaloo bokkoon na ci sëriñ Xamsatu Jaxate bokkoon na ci sëriñ Mouhamadou Masamba Diop bokkoon na ci sëriñ Masamba Diop bokkoon na ci sëriñ Masamba Soxnal bokkoon na ci sëriñ Maroqee Buso bokkoon na ci sëriñ Abdoulaye Diop Lewna bokkoon na ci sëriñ Moussa Dieng ñooñu bokkoon na ca juróom fukki ak ñaar bu na njaay nag moo ko fa jëlee ci ndigalu tubaab bi ak quartier gi mu àndaloon waaye nun demee dafa xaaj quartier gi ñeenti xaaj ñenn ñi fare kanam sëriñ bi ñenn ñi fare ko gannaaw ñenn ñi fare ko ndajoor ñenn ñi fare ko càmmoñ sëriñ Touba nekk ci digg bi ak taalibe yi ñu yokku nag mbàkk fële ci Ceyeen Jolof jëm nag Njurbel noonu lañ toppee seen yoon di dox ba agsi dëkk bu naax Beljeski ban fa agsee foofu sëriñ bi mu ngi wàcc ci kër ku ñuy wax sëñ Jaaje Ndaw sëñ Jaaje Ndaw mii mooy waajuru sëñ Yuusu Ndaw mi daan noddu ci jumaa ji te doon jàngkatu xasaayit bu mag defe naa ku xam maanaam njàngum si Abdul Ahad Mbàkke xam nga kan mooy Baay Yuusu Ndaw te ñiy jàng daa jët kuréel yi xam nañ kan mooy Baay Yuusu Ndaw baayam nag mu ngi tuddoon sëriñ Jaaje Ndaw këram la sëriñ Touba daloon noonu ba fa sëriñ bi dalee ci Beljeski foofu la julee tusbaar julee fa tàkkusaan daal di yuqi fa toppaat aw yoonam ñu topp seenu yoon bëgg si dëkk bu neex Lumbel foofu sëriñ bi wàcc ci kër ku ñuy wax Fari Kewe foofee nag la sëriñ Touba julee timis julee fa gee Fari Kewe mii nag moom moo sàkk woon ci sëriñ bi dal ci moom foofu la sëriñ bi fanaanit ba mu fa fanaanee ba xëy suba ba julli suba ba noppi foofu lan laxase yuqi fa nag mu ànd ak toppaat aw yoonam ba léegi mu nga ànd ak quartier gi Buuna Njaay ak taalibe yi mu àndal bi nga xamante ni ñëw nañu topp nañ seen yoon kon loolu mu nga nekk bisub dibéer ja ba ëgg si fu ñuy wax kadd balloo ji foofee lan dajeeg buur bu ñuy wax Madu Saw ndax xam ngeen ni Madu Saw moo yilifoon Bawal léegi ki nga xam ni mooy Buuna Njaay yilif Jolof te kadd balloo ji mooy frontière
Bawal ak Jolof moo tax ban agsee kaddu baloo ji fa leen fekk Madou Sow di leen xaar loolu tax na sax comme segam nag léegi moomeelu Bouna Ndiaye moom jeex na foofee la Bouna Ndiaye waññu ko delluwaat Jolof day bàyyeeg sëñ bi ak Madou Sow ak quartier gi ñu yuq nag jóge foofu moom it mu jël nag wàllam ndax dugg na Jolof Bawal muy yóbbu Serigne Touba njaareem ñu topp seen yoon woowu noonu léegi Bouna Ndiaye waññu ko na Madou Sow moom ànd naag Serigne beeg quartier gi ak taalibe yi Serigne Touba àndal ba tey nan defoon rek noonu la def Serigne Touba nekk ci digg bi ak taalibe yi quartier gi farek kanam ñii farek ndajoor ñii càmmañ ñii gannaaw bi ñu ñëwee bu ñu toppee seen yoon nag ba nga xam ni jub nañu Touba Serigne bi dafa daal di tudd yàlla daal di wax laa ilaha illallah ni Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso ni ko Mbàkke Serigne bi ni ko Mbàkke Buso ndax dégg nga li suñu borom wax sëñ Mbàkke Buso ni ko déedéet mun ko suñu borom nee na bu ma jaar biir Touba bu ma gis dara lu bokk Touba ndax nee na sama borom day bëgg na ma bëgg goo xam ni te am na lu ma waajal ci dëkk bi ci teraanga ak xéewal ak i may yoo xam ne bëggagul sama bët tege ca te sama liggéey jeexul ba ma ñëw fa daal di wax nag ni ko foofu la Serigne Touba tekkee kaala ga yeew ko ca bët ya daal di Mbàkke Buso mun ko Mbàkke mun ko dox leen dem jiituñ dem fu ñu demee ba génn Touba nag ma ko wax ba romb Touba nee na noonu lañ ko toppee bi ñuy dem ba ci nga xam ñu ngi romb Touba ca penkub Xaahira foofee Serigne Touba waxee ni Mbàkke Buso mun ko Mbàkke mun ko xanaa waxtu timis jot na sëñ Mbàkke Buso ni ko waaw Serigne bi ni kon nañ julli timis daal di wàcc fas wi tekk kaala ga jiite leen timis boo demee ba fii ma lay wax ni barab boobee ba léegi fa Serigne Touba julle woon timis keroog mu nga fa ba noonu amee nag ba jullee timis ba noppi ci la sëñ bi waraat daal di jëm nag Daaru Alimul Xabiir ba mu ñëwee ba nga xam ni jub na Daaru Alimul Xabiir dafa daal di tudd yàlla daal ni laa ilaaha illallaah ni Mbàkke Buso mun ko Mbàkke mun ko ndax dégg nga lu suñu borom wax sëñ Mbàkke Buso ni ko déedéet mun ko yow day dama ni woon sa kër laay dal bu nu ñëwee waaye suñu borom dama xamal ni ma daluwaay bi kër sëñ Daaru Alimul Xabiir la ca Abdourahmane Lo foofu sëriñ bi wax na ne bi mu ëgsee daal di wax sëñ Mbàkke Buso ni ko nag waaye nag yow sama bagage yi moom na nga ko jël yóbbu ko sa kër sëñ Mbàkke Buso sax foofu nee na sëriñ bi moom daa bañ kenn mer rek waaye xam na ni moom nit moom fu mu dal fa lay bagaasam dal waaye la ma waxoon ni ma sa kër laay dal far dalukaay ba soppi ko mu dal kër sëñ Abdourahmane Lo loo tax mu bañ ma mer waaye sax moom sëriñ bi moom xam naa ni moom fu mu dal rek fa lay bagaasam dal wax na ni bi nga xamante ni ak si nañu wàcc ci Daaru Alimul Xabiir Serigne Touba muy Serigne Daam fa la ko fekk Serigne Touba dal fa nee na ku ñuy wax Maajoor Soggu moom ab commerçant la woon di wan ab taalibe doon si yaar Serigne bi mu ñëwee ba Mbàkke Bawal ñu ne ko yow kat yaa ngi doon dem di seet Serigne bi waaye Serigne baa ngi Daaru Alimul Xabiir fekk na boo mu ngi sëf ñetti gëléem génn gëléem gi dafa sëf ceeb génn gëléem gi mu ngi sëf pepp génn gëléem gi mu ngi sëf kefe ak warga ba mu ëgsee ndaam fa la fekk Serigne Touba jox ko gëléem yooyu ak lam sëf yépp addiya Serigne Touba fanaan fa ba mu fa fanaane ba bët set léegi fa la Serigne Touba yuqee kon xam nga ni ñu ngi ci altine ji sëriñ bi yuqe fa ca ginnaaw bi mu jullee soo ba noppi jëm Jurbel ànd ak ba tey Madou Sow ak quartier gi ak taalibe yi bi nga xamante ni jël nañ seen yoon ba agsi ndula foofu la Madou Sow dëkkoon ban fa agsee Madou Sow ni ko léegi dama bëggoon ñu wàcc fii noppalu fi ba ngoon door a mën a gontu dem Jurbel sëriñ bi nangul ko sëriñ Touba wàcc ak quartier gi sëriñ Touba dal fa ndula foofu la Madou Sow dëkkoon ban fa agsee Madou Sow ni ko léegi dama bëggoon ñu wàcc fii noppalu fi ba ngoon door a mën a gontu dem Jurbel sëriñ bi nangul ko sëriñ Touba wàcc ak quartier gi sëriñ Touba dal fa foofee fa la jullee tusbaar fa la jullee takkusaan ba mu yeggale nag ba ñu jullee takkusaan ba yeggal ca la sëriñ Touba yuq nag jël aw yoonam ànd ak Madou Sow ak quartier gi ak taalibe yi mu àndal ba agsi njaareem lii mooy yoonu sëriñ Touba yi nga xam ne jóge na ko ci Jolof ñëw njaareem poñub ñetteel bi mooy kañ la yegg si Jurbel ak ñu ko doon teeru sëriñ Touba mu ngi agsi njaareem bisub altine fukki fan ak juróom benn ci weeru tamxarit di Muharram ci atum Lasachin atum junni ak ñett téeméer ak fanweer ci gàddaay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu tombeek le 17 janvier 1912 loolu date boobu la sëriñ Touba agsi njaareem ba mu agsee ñan ñoo ko doon teeru magi réew mi ñoo ko doon teeru magi réew mi nag
ci jamono jooju ñoom la doon wax douane yi ñoo ko doon teeru ak commandant bii ma la waxoon muy Triunion ak commissaire bu ñuy wax Boursac ak bergédier bu ñuy wax lii ñii ñoo doon teeru sëriñ bi ak lenn sëriñ si nag ñoom ñi ko doon teeru nangu bëgguñu woon tubaab bi yëg ni ñu ngi teeru sëriñ Touba waaye ñoom seen teeru sëriñ bi doon koo xawoon a làq ndax bu ko tubaab bi yëgoon day bañ bi sëriñ bi agsee la commandant bi jël ay bagages am muy Triunion daat koy fat ci benn néeg bu ndaw bu tuuti sax ndax xam na ne sëriñ moom ku bari bagage la waaye mu ngi koy tàmbale di ko ñoññantal wax na ne bi mu fatee bagage yi sax maanaam xajul ci néeg bi lenn li ci biti la des bis léegi commandant bi ni ko moom Triunion ni ko nag léegi daa bëgg ñu waxtaan ndax tubaab yi ñoo ma teg fii ngir ma wattu la di la nemm ko léegi nag dama bëgg doo waroo génn mukk muy benn lu muy suñu digal ñaareel bi it mooy bëggunu aw nit di fi ñëw di la seet si lu muy lim bu néew fële mayoon nañ la ab lim waaye fii ne dañ koy wàññi bi mu waxee loolu sëriñ bi ni ko ñi nga xam ne mënumaa ñàkk bañ a jaxasoo ak ñoom mooy ñi nga xam ni ñoom laay wax ahlul quran mooy ñi ma koy bindal ak a jàngal te seenu lim 27 la ba mu waxee loolu Triunion ni ko léegi kon dinaa la ci dolli ñaar muy fanweer sëriñ bi nangul ko mu ñu daal tànn 27 yooyu tànnaat ñaar dolli ca mu nekk fanweeri taalibe ñu jox ay ticket yooyu nag moom la leen joxoon kenn ku ci nekk saa yu ñu toogee sëriñ bi suñ ñëwee di la wisit si rek bu na laajee nga wane ko su ko defee ñu bàyyi la keneen ku dul ñoom nag su boobaa dañ lay fitnaal foofu la commandant bi joxee ndigal commissaire bi muy Boursac ni ko dema ko seetal guddi ak bëccëg suba ngoon képp ko fekk te nga xam ni amul ndigal mu toog fi su boobaa nanga ko fitnaal ba bu ëllëgee am xelam du nekk ci ñëw ci moom waaye commissaire boobu ku soxoroon la moom it ci taalibe yi dañ daan dóor rek di leen fitnaal ba nga xamante ni loolu wax na ni sax brigadier bi nga xam ne mooy lii moo ci mujjoon def jàmm ndax moom déggoon na wolof te commissaire bi di Boursac déggoon wolof tax na ba bu musaa toog ak taalibe yi ne fi ci sëriñ bi su gisee maanaam Boursac di ñëw lii daan wax naan ku amul ticket jógal ndax mu ngi ñëw su ko defee gars yi ñenn ñi rocc ku ndànk dem su ñëwee ñam am ticket rek lay fekk mu wisit daal di xool delluwaat loolu nag limi moo ci defoon mbir moomu woyefal ko ndax boobu déggoon na wax te boobu ñeewante woon na taalibe yi ndax xamuñu li ñuy wax quwwatul iraada gi nga xam ne moo ne woon ci taalibe yi ba nga xam ne moo tax lépp lu leen musaa teg ak lu mu metti daaw na ko yëg ndax bëgg gën bëggoon Serigne Touba ak fële Serigne Touba toll ci seen xol taxoon na waaye ñoom dañoo dof xamuñu ba tey ndax xamu ni man la ko ni dunyaa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu muhammadu xamul ni Serigne Touba moom yàlla jox na ko àdduna ak alaaxira wax ni man Ahmadou Bamba yàlla jox na ma àdduna ak alaaxira fu mu mën a nekk mbooloo ma dina ma fekk kon nii la Serigne Touba ak see njaareem ñu ñëw poñom ñeenteel bi te mooy ban xew-xew moo jëkk am ci sëriñ bi foofu ci njaareem bi nga xamante ni sëriñ bi nag yàlla dogal na ba tey mu ngi ci kër commandant bi foofu la nekkoon xam ngeen ni foofu neex naa xam su fekkee ne yaa ngi jógee kër gu mag di jëm Dakar soo wàccee xur wi am na benn école bu lay féete càmmoñ foofu la commandant bi nekkoon bu fekkee da ngaa jógee Dakar virage bi ngay mujjee jot nga xam ne moom ngay tourner rek jàkkaaroo kër gu mag virage boobu bu boobaa kër gi ndajoor la lay féete bi sëriñ bi nekkee foofu nag nee na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ni ko suñu borom sa borom nee na am na benn barab bu nekk fii boo xam ni kenn mu cee jaamu yàlla kon nag na nga jóg wër ko ba gis ko di ko fa jaamu Sëriñ Tuubaa di wër barab boobee ba gis ko te mooy fii këru njaarim gi nekk tey di albuqatul mubaaraka Sëriñ Tuubaa def fa mbaar di def nag saa yor jotee mu génne fii fi ka tubaab bi indi woon daal di fa yuqe dem nag foofu nga xam ni mooy barab boobee di fa jaamu yàlla di fa wéetal boromam ba julli tàkkusaan ba noppi del si wàcc ci kër gi noonu la ko daan toppee di ko def ba am bis nee na Triunion daal di laajte sëñ bi ñu ko sëñ bi kat moom day faral léegi saa yor jotee rek mu génn jëm barab sangam léegi Triunion di ko topp bëgg si fekk ko mu toog mu ni ko yow looy def fii yow xanaa xamoo ni waroo génn te amoon ndigal kon nag jógal nga delluwaat fan la bàyyi woon daal di yàq mbaar ma bàyyi ko Sëriñ Tuubaa yuqee nag foofu daal di dellusiwaat ci kër gi mbaar moomee mu yàqoon
gannaaw bi wax na ne Seera Faal moo fa defaat mbaaram seng tan wax na xanaa fu ñu defee mbaaram ñax ñu koy yàq bu ñu defee mbaaram seng ñu mën koo bàyyi. sëriñ bi delsi nag toog na ci kër gi nangutu la génnaat ndax loolu tax na ba taalibe yi nag li ma la waxoon léegi ni ngëm gu dëgg gu rëy ak gu kartanu ngëm gi newoon ci ñoom ak toll gi leen sëriñ Tuubaa toll ci yàlla tax na ba ñu mujj nag taalibe yi daal di amee xaal di jàng alxuraan ci kaw di jàng xasida ci kaw di loolu nag taxoon mu sonal nag jabari Tiwuñoo daal di wax sëriñ bi ni ko jabar ji ni ko man day ñii day seen santé yi ñuy santé tax na ba mënatumaa nelaw guddi mënatumaa nelaw bëccëg tey mënatumaa noppalu kii daal li gën mooy nga jéem ko wutal kër fu mu dem ba mën noo sori. ba mu ko waxee loolu mu daal di ñëw ci sëriñ bi ni ko damaa bëggoon nga seet ma foo xam ne di nga fa mën a dëkk ma may la ko su ko defee nga dem fa ndax sama jabar ji day moom nee na daanaka seen santé yi ngeen di santé comme ni jàngale ci jublu waaye ñoom loolu lañ xam tax na ba mënatu leen law kon nag damaa bëggoon nga seet fenn ma yóbbu la fa. sëriñ bi ni ko fi ma soxla day mooy fa ma defoon mbaar ma te nga yàqun ko te jëlee ma fa ñu ànd ba mu àndeek sëriñ bi ñu dem fa ban ëgsee tubaab bi daal koy may bi ko tubaab bi mayee ñu natt ko samp borne yi ba mu demee sëriñ Tuubaa daal ni laaj ni waaw suuf si kan moo ko moomoon ci cosaan ba mu waxee loolu ñu ne ko ku ñuy wax Modou Sidibé ab bambara la woon du séréer ñu ni ko Modou Sidibé sëriñ bi ni woo leen ma ko ñu koy wër di ko wër ci dëkk ba gis ko bi mu ñëwee sëriñ bi ni ko barab bi day tubaab bi dama koo may te xam naa ni moomu ko ci cosaan ma laajte kan moo ko moom ci cosaan ñun ma yow nga bëggoon nag ma laaj la mbaxam yow noo koy joxee ba mu ko waxee loolu Modou Sidibé ni ko man day mag laa mënatumaa bay samay at weesu na mbay te samay doom dëkk bi yàq na leen ba nangatunoo bay kon Mbàkke jëlal sëñ bi ni ko waa baax na taxaw toogal sëñ Modou Sidibé toog sëriñ Tuubaa yu woo sëñ Mbàkke Jaxate la woo bi mu ñëwee mu ni ko demal sama néeg ba am na ay saaku yu fa nekk nga indil ma ci benn saaku sëñ Mbàkke Jaxate nee na ba ma demee ma gàddu benn saaku yenu ko indi waaye nee na dis na gan ndax waaye dani sëriñ Tuubaa moom da di koo xam ni su la ni woon dama yën ma bari gëb suuf bee nga te werante woo soo demee kartan nga koy indi dana ko def ci yow mais ba mu indee saaku boobee andi ko taaj ko ci kanamu sëriñ bi ni yulli leen ko ñu yulli ko mu def lami xaalis saakub lamu xaalis boobee moom la sëriñ Tuubaa jox Modou Sidibé kon loolu mooy xew-xew bu njëkk ba te mooy feeñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ni ko dama seet barab bii nga xam ne sa borom jox digal na la ko nga wër ko ba gis ko di ko fa jaamu ndax kenn mus ko faa jaamu foofu nag mooy fii tey kër gi nekk tey di alboqatul mubaaraka poñub juróomeel bi mooy nan la sose kër gi ak kañ la fa sëriñ Tuubaa toxu ba nga xamante ni yàlla dogal na sëriñ bi jënd na suuf soosee ci Modou Sidibé ba moomee ci loolee ma la wax ci saakub xaalis boobee kër gi mu ngi toll woon 400 mètre yaatuwaay 800 mètre guddaay noonu la toll woon xam ngeen ni boo penc mi ci la bokkoon ginnaaw bi leen ko dog wàññi ko nag waaye penc mi ci biir kër gi la bokkoon loolu am foofee bi nga xamante ni Seera Faal Sëriñ Tuubaa tubaab bi yàqoon na mbaar moomee ba Seera defoon fi mbaaram seng foofee sëñ Seera ci boppam dafa defoon ab làkk di fa bay pulloox muy ñambi jamono yooyu nag Sëriñ Tuubaa ci boppam daal di joxe ndigal ni pulloox bi lu ci waay mën a dindi na ko dindi jariñoo ko ban dindee pulloox boobu ba barab ba set la Sëriñ Tuubaa waaj nag ngir ñëw nag ñu joxe ndigal ngir ñu defar nag barab ba bi nga xamante ni loolu am na yàlla dogal ñu liggéey kër ga ba kër ga yegg sëriñ bi mu ngi fa toxu bisub dibeer 4 fan ci weeru gàmmu ci atum alsachin atum 1701 ci gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tombeek la 15 janvier 1914 ci miladiya kon Sëriñ Tuubaa ni la sose alboqatul mubaaraka waaye na nga xam ni Sëriñ Tuubaa diiru lim am njaareem di fukk at yeeg juróom musta naan ndoxum njaareem kon lu mu daan naan mu ngi daan naan ndoxum aynu rahmati nga wax na ni ay fere lan wutoon daan leen yónni Tuubaa suñu demee wut ndox ma boo diggante Tuubaa ak njaareem xam ngeen ni booba àll bi dafa wéet fere yi ay tóoj lan wutoon ay bant la naan samp defare ka noo xam ni mën nga cee teg ndab loo yenu su ko defee ku ci dox ba sonn rek soo ñëwee ba dox ba si génn tóoj su ko defee nga yenn ko ndab la ba noppalu yenn waat ko daal di doxaat ba karo ngay sanaat defaat noona
kon noonu la sëriñ bi dëkkee ci kër googu waaye fukk ak juróom la fa am loolu nag wax naa la ko ci njàll bi nag waxtaan wi kon loolu mooy sosu alboqatul mubaraka kon lan moo waral tur wi ñu tuddee ko alboqatul mubaraka loolu mooy bi nga xamante ne dëkk nañ fa nag xew-xew bi nga xam ni moo fa jëkk a dal taalibe yi am soj mu metti moo leen dal te loolu mu nga am ci atum ñetteel ma léegi soj moo xamante ni daanaka am soj lañ ko mën a tuddee waaye jàll nam soj ndax soj la moo xam da doon faataate ndax lu toll ci ñeent fukki taalibe yi faat nañ ci soj moomu xam ngeen ni ci foofu ci at moomu ca la waajur si Abdou Ahad Mbàkke làqu te mooy soxna Mariama Jaxate xam nga moom bi nga xamante ni nekk na ci wopp ji sëñ am sët dafa jóge Touba ñëw ci sëriñ bi njaareem di ko yëgal ba loolu amee mu sëriñ am sët delluwaat ba mu delluwaatee la soxna si làqu mu dellusiwaat njaareem sëriñ bi ni ko xanaa faatu soxna si moo la andi sëñ am sët ni ko waaw sëriñ Touba ni ko roogi tàggu na ma daal di maasale ci suuf daal di bind haasihi ja dafa yaatal al kubér ga ci biir daal di bind ci biir al kubér ga fii maqaadi siddiqin anda malikin muqtadirin daal di maasala suuf sa jox ko suñu am satu ni ko soo demee danga ko def ci barab ba moom ak soxna Aminatu Lo ñoo bokk ay mbir xam nga kon Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon xam ngeen ni soxna Aminatu Lo ba muy làqu yàgg na lool ci ati Sëriñ Tuubaa yi jëkk yam nekkoon Tuubaa la te gis nga soxna Mariama Jaxate nekk sëriñ bi néew ba njaareem muy door a làqu te gis nga Sëriñ Tuubaa nee na ñoo bokk ay mbir moo tax sëriñ bi kenn xamul lu mu doon bi loolu amee wopp jooju nag muy soj moomee bi mu faatee taalibe yi bari lu toll ci ñeent fukki taalibe faat nañ ci kon loolu am soj lañ ko ma tudde waaye wax mën noona wax ne jàll na am soj ca la tubaab bi ñëw nag di yëg nag loolu ñëw dem ca xabru ya wër ko ngir fa lu toll ci ñeent fukki bàmmeel daal di wañ ni ko waat daal di ñëw nag ci sëriñ bi fekk ci kër gi ni ko yow day dan ma doon wax ne wéroo waaye lii moom gën na ma ko firndeel ndax wopp ju mel nii am ci dëkk ñu teg la fi mënoo ci dara te ligaloonu ko ñu jéem ci dara yow day lan la doon wax lépp dëgg la sëriñ bi ni ko waaw loolu la ko tubaab teg ca ni ko nag léegi damaa bëggoon dëkk bi nag moom ma jëlee ko sa loxo ma seet ku ko yor nga seet koo xam ni dana mën a yor dëkk bi sëriñ bi ni ko li tax yëgaluma la ko day mooy danga ma cee gën a lot te sama borom yëg na ko loolu tax yëgaluma la ko am maa nag kan moo yor dëkk bi moom may ma fekk ñetti fan nga ñëwaat soo ñëwee dinaa la ko wax ba tubaab bi demee sëriñ bi daal di woo mag ñi ni leen dégg ngeen ko ñu ni ko waaw mu ni kon nag dem ngeen waxtaani ba dëppoo ci kenn su boobaa ñu dénk ko dëkk bi ñoom ba nu toogee ñoom mag ñi toog di waxtaan seet kan moo war a yor dëkk bi la sëñ Mor Xabsa Lo daal ni man dey gis naa ni sëñ Balla Coro loolu ba mu waxee loolu ci làmmiñ sëñ Mor Xabsa Lo mu ni sëñ Balla Coro sëñ Mor Xabsa Lo mi mooy waajuru sëñ Saaliw Lo mi ne woon jaareem bi mu waxee loolu daal di ni man dey li tax ma wax ko mooy benn mooy moom dégg na nasaraan te tubaab yi képp ku nekk ak ñoom ñu dé nga yor dara lu ñuy bàyyi xel di dégg nasaraan di wax ak ñoom baax na ci kon muy benn ñaareel bi rek sëriñ bi la muy ñaar te mu ngi jógee jaaxal ñëw fi kon lii wane ni man lee tax ma tànn ko ba mu waxee loolu rek la ñëpp daal di dëppoo ak moom ca loola ñu daal di ñëw sëriñ bi ni ko tànn nañu sëñ Balla Coro ba nu waxee loolu sëriñ bi maasal ci suuf daal di bind Balla Coro bind Njurbel gis nga xool boo ko xoolee gis nga Njurbel ak Balla Coro mu mel ni ko tudd Xaadim Njaay ñu ne Njaay Xaadim fi ne Balla Coro boo ko safaanee Njurbel la lay jox Njurbel boo ko safaanee Balla Coro la lay jox sëriñ bi ni waaw daal di ni baax na loola am ba ñetti fan ya matee ca la tubaab bi ñëw nag daal di wax sëriñ bi ni ko léegi ndax tànn nga ku yor dëkk bi sëriñ bi ni ko waaw daal di ko ni kii la muy sëñ Balla Coro mu nangu mu daal di ko ni léegi nag loolu da nangu naa ko waaye nag dëkk bii nga xam ni moom nga tànn ko yor dëkk bi nu mu tudd ba mu waxee loolu sëriñ bi ca la sëriñ bi daal di woo daal di yónnee këyit ak daa ñi sëñ Mbàkke Jaxate la ko yónni sëñ Mbàkke Jaxate dem andi sëriñ bi daa ji fekk sëriñ bi nga demal ca néeg ba nga indi ma daa sëñ Mbàkke Jaxate dem andi daa ji ñëw andi ko sëriñ bi ak xalima ak feggu sëriñ Tuubaa daal di jël xalima gi capp ko ci daa ji daal di def benn kutumbalu ci biir ci digg këyit bi kutumbal bu yaatu ba mu ko defaree daal di bind ci biir kutumbal ba daal di ne haatihi hiya al waqatul mubaraka loolu la wax daal di koy jox daban tubaab bi ñu tekkil ko maanaam lii mooy pàkk bu barkeel bi léegi tubaab bi daal di nangu loola kon lii mooy sababu
mooy turu moo indi turu al boqatul mubaraka Serigne Touba ci boppam moo ko tuddee. kon ñu ñëw ci poñab juróom-ñaareel bi muy poñ boo xam ni tolluwaayu maanaam Serigne Touba nan la nose woon kër gi ak jëmmam. ku ne xam na ni Serigne bi ko bari woon mbooloo la, taalibe yi bari lool, ndax fenn fu nekk la na màbb di ñëw Serigne Touba. Serigne bi ci boppam kër gi dafa nekkoon 300 mètres yaatuwaay, ndax ne woon naa la penc mi ci la bokkoon, kon dañ ko dogaat génnewaat ko. ba loolu amee Serigne Touba ci boppam maanaam kër gi tolloo woon 300 mètres yaatuwaay, nee na guddaay bi tolloo woon na ci 200 mètres ci 100 mètres ak ñaar fukk. nee na lim yi néeg yi nga xam ñoo newoon ci biir kër gi tolloo woon na ci limu jaysun 300 néeg ak fukk ak ñett ñoo newoon ci biir këru njaareem gi. léegi néeg bu ci nekk amoon na lal mbaa ñaari lal, néeg bu ci nekkit amoon na menn mbaar mu newoon ci bunt bi, mbaar mu ci nekkit amoon na bangu dénk mbaag njoowaan mbaag laltu. mu ni néeg bu ci nekkit amoon na yërey kafe, néeg bu maanaam ak yërey attaaya mooy ay kaas ak baraada mbaa lu ni xellee kafe. néeg bu ci nekkit amoon na mattum njalabaan, amoon na it béy mooy almet. naka noonu lal yooyu sëriñ bi daaw ci tëdd, sëriñ bi da ci daan alxuraan la ci daan teg ak xadiis ak xasida yi nga xam ni moom laan bind jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di ci tagg boromam. lal yooyu Serigne Touba daaw ci tëdd ci la daan sotti ndaj koloñ ju neex ja muy misk ca kaw téere yooyee muy alxuraan ak xadiis ak yi nga xam ne mooy xasidaam yi mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. te it lal yooyu daaw ci tëdd Serigne Touba kër gi amoon na 300 mbànd ak fukk ak ñett yu fi nekkoon. mbànd yooyu nag nit daaw ci ñaan mbànd yooyee buñ ko mosaan root soomee ay fan buñ ñëwee dañ koy fekk mu jeex ñu rootaat ko. loolu sax dina dëkk ci waxtaan wi. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci dunduk Serigne Touba njaareem, waaye xam naa li ci topp rek ñu wéeg yéen ci li nga xam ni mooy xaajub ñaareel bi incha allah. kon nag mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk Serigne Khadim Ndiaye Kayar ci ni nga xam ne ànd woon ak yéen ci xaaj bu njëkk bi ci dunduk Serigne Touba njaareem. kon nag ñu ànd ak yéen ci xaajum ñaareel bi ni leen ko digge woon. tomb yi jamono ak yéen mooy ci tomb juróom-ñaareel bi. ne woon naa la tomb juróom-ñaareel bi moo doon ni mu nosee kër ak njaareem gi ak kër ga na mu deme woon. man la woon amoon na 300 néeg ak fukk ak ñett ñoo ci nekkoon, amoon na 300 mbànd ak fukk ak ñett, mbànd yooyu nag nit daaw ci naan. néeg bu ci nekk amoon na lal bu ca nekkoon mbaa ñaari lal. néeg bu ci nekkit amoon na mbaar ci bunt ba mbaar yooyee sëriñ bi daana am baaw dénk mbaa benn bang wala ñaar. ban yooyu wax na ni ceddo yi ko daan seet si ak tubaab yi ci leen daan toog. waaye lal yooyu sëriñ bi daaw ci fanaan daaw ci tëdd, alxuraan la ci daan teg ak xasida ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci def la koloñ bu tedd ja. wax na ni sëriñ bi ay nelawam ci ban yooyu sax lañ ko xàmmee woon, ndax wax nañ mag ñi ne daanan dox di dox daana ju liggéey ba noppi di dox bëgg ci benn banc yooyu mu daal di sóonu toog ci suuf daal di jël loxo bi sóonu ci diiru diggante fi ñuy taxawale julli ba fi ñuy sëlmale diir bu doon laan doon. su ko defee bu matee loolu mu daal di jóg dem. mag ñeen bu ko mosaan def daanam juróomi fan door koo defaat. nee na ñoom loolu lañ xamoon ci nelawam. loolu kon xam nga ni duy nelaw, waaye xàq cëri doomu aadama ka yàlla sàkkar rek doon jox xàqam, waaye kenn ku ne xam ne loolu duy nelaw. man ni néeg bu ci nekk amoon na yërey attaaya yërey kafe, mooy jumtuwaay yi ni attaaya lu mel ne kaas ak baraada ak kafe. naka noonu néeg bu ci ne amoon na mattum jalabaan, amoon na niit mooy maanaam ak béy muy almet, ndax ci la daan togg, ndax attaaya moom lépp ak kafe moo ko daan toggal boppam, néewaana lu ñu ko daan toggal loolu. naka noonu bokkoon na ca gone yi nga xam ñu daan taxan matt moomee ku ñuy wax Sëriñ Jóob bokkoon na ca. naka noonu amoon na 300 liggéeykat ak fukk ak ñett muy jeysun.
diggante la root ak taxan ak sàkket ak tëgg ak ñaw ak yett ak ya demee noonu ci métier yi doomu aadama doon aajowoo ndax kër gi ci boppam Sëriñ Tuubaa daan jàngale métier ndax bureau sax amoon na ci ndax amoon na ay bindkat waaye xam naa foofu day jaaxle dina dikk lan moo tax sëriñ bi lu bari mu tënkoon ko ci jaysun ndax neewoon naa la te jaysun mooy lim bi nga xam ne mooy malaaka yi ahlu badrin yi ndax 300 nekk fukk ak ñett 300 mbànd ak fukk ak ñett 300 fere ak fukk ak ñett yu ko daan liggéeyal kon nag loolu boo ko xoolee am na mbir mu ci nekk ak sëriñ bi ndax doon na sàkku ci liggéey bi mu doon liggéey bokk nekk kenn ci ahlu badrin te ahlu badrin ku ne xam na ne seen lim ba 300 la fukk ak ñett mu ni fere yooyu ko daan liggéeyal 300 fukk ak ñett ñooñu bokkoon na ci Cheikh Issa Diène bokkoon na ci sëriñ Kala Fey bokkoon na ci sëriñ Cheikh Wajan Saw bokkoon na ca saa xewar taal bokkoon na ca Aboubacar Gueye bokkoon na ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo bokkoon na ci sëriñ Birama Taal bokkoon na ci sëriñ Abdou Khadir Sall ak ñeneen ak ñeneen waaye fere yooyu yëpp Cheikh Issa Diène moo leen jiite woon sëriñ Kala Fey moo yoroon wàllu sàkket yi diggante la kër geek ak néeg yi la ca aju sëriñ Cheikh Wajan Saw mi moo yoroon lépp lu jëmoon ci wàllu yett lu demee ni jumtuwaay bu ñuy léegi lu mel ni kuur mbaa gën mbaa ndab lu ñuy togg yakke mbaa yu demee noona lépp lu jëmoon ci lu ñu daan yett di ko jëfandikoo rek sëriñ Cheikh Wajan Saw mi moo ko yoroon wax na ni moom ak kuur la liggéeyoon sëriñ bi sëriñ Tuubaa seexal ko sëñ saa xewar taal ak sëñ Aboubacar Gueye ñoom ñoo yoroon lépp lu jëmoon ci wàllu tëgg sëriñ Daam Rahmaan Lo moom téyër la woon daan ñëwal sëriñ bi ginnaaw bi nag bi mu demee bay atam xaw a takku la sëriñ Birama Taal wuutu ko ca loolu ak ku ne wax Abdou Khadir Sall naka noonu sëriñ bi it amoon na ay bindkat ñu ko daan bindal ni ma la waxe woon ahlul quran ñu ko daan bindal ñooñu nag seenub lim dinañ ci ñëw ci kanam bokkoon na ci sëriñ Mouhamad Lamine Diop kon nee naa la sëriñ bi amoon na bureau sax amoon na ci kër gi ndax ña ko daan bindal loolu bureau rek leen ko mënoo tudde ndax bureau mooy barab bu ñuy liggéey ci wàllu mbind loolu boo amoon na fa ci kër gi kon sëriñ Tuubaa daan jàngale métier liggéeykat yii nag sëriñ Tuubaa bëggoon na leen lool daana leen nemm ko waxtu wu nekk waaye daawuñu bàyyi julli ngir liggéey saa yu julli musaa jot daan bàyyi liggéey ba dem julli ji ñëwaat ndax am na bis boo xam ni dañoo julli ba nopp sëriñ bi romb leen fekk leen ñuy liggéey mun leen xanaa bi julli jotee da ngeen a julliwul ñun ko déet mu ni bi waxtu wi jot fu ngeen toll woon ak liggéey ñun ko barab sàngam muy la dale foofu ba fi ngeen toll na ngeen ko teppi na ngeen ko dindi te dem julli ji ndax man sama liggéey du mooy ndigalu suñu borom te nga kon Sëriñ Tuubaa fa mu toll moo tax daan jàngale métier ku bëggoon taalibe bu fonkoon métier la moo tax mu tënkoon ko ci jejju ba moom la mag ñi daan wax sëriñ beek bindoon tënkoon ko ci jejju ba mu jim gi mooy jejju ba mooy jàng julli ak bay loolu moo taxoon ndax Sëriñ Tuubaa daawul bàyyi benn taalibe muy doxee loxoy kese ndax bëggoon na taalibe bu fonk métier sàmm métier am ndax métier ci nga mën a amee teranga métier ci nga mën a jaamoo yàlla Sëriñ Tuubaa daana jàngale yaxantu muy jënd ak jaay daana woo benn taalibe bu mu wóolu mbiram jox ko xaalis mu dem di yaxantu di jënd ak jaay su demee ba ñëw li mu bénéfice oo andi ko Sëriñ Tuubaa di dind capital bi mu ko joxoon ber ko teg ko ne génne tono ja jox ko ci xàqam sëriñ bi jël ci li mu ta am la ca des mu dolli ko mu delluwaat mag ñi nee nañu tono yooyu sëriñ bi daan am ca yaxantu yooyee li ëpp li mu daan yónnee ci la ko daan yónnee kon Sëriñ Tuubaa da daan jàngale métier bëggul woon benn taalibe buy taxawe tooge loxoy kese wala muy def leneen lu liggéey ndax yoon wi jëf jël la waaye du yoonu jëfal ma jël kon nu ñëw ci tomb juróom-ñetteel bi mooy lenn ci ay xar baaxam ci boqatul mubaaraka bokk na ca neewoon naa la amoon na ci kër ga 300 mbànd ak fukk ak ñett téeméeri mbànd ak fukk ak ñett yooyu nit daawu ko naan lu toll ci fanweeri taalibe ñoo ko daan root suñ ko musaan root bu ba am ñetti fan dañuy ñëw fekk mbànd yi jeex ñu rootaat ko te loolu nit daawu ci naan bokkoon na ci ñoom ku ñuy wax sëriñ Cheikh Seynabou Mbacké ak sëriñ Madou Gajaga waaye nee naa la kii man gu rëy am na ca sëñ Cheikh Seynabou mii bi nga xamante ni dafa nekk ku yees ci rootkat yi mais dafa am bis ñu root ba noppi mu daal di ñëw fekk menn mbànd mu naan ca nee na ban demee ba am ñaari fan
Sëriñ Tuubaa ñëw di wër mbànd yi bëgg ci menn mbànd taxaw xool mbànd ma dara jógu ca sëriñ bi daal di woo fere yi ni leen xanaa bi ngeen rootee ba noppi daa am ku ci naanoon sëriñ Cheikh Seyni bu ni ko man de Mbàkke maa ci naanoon sëriñ bi ni tuur leen ko raxas ko ba set rootaat ko mais bañ ko tuuree raxas ko ba mu set rootaat mbànd moomee sëriñ Tuubaa da leen na mujj tey bis ni ki tey na mujj tey ngeen di root di ci naan ndax xanaa xamoo ni yéen day mbànd yi ñi koy jëfandikoo soxlawun daray doomu aadama kon nag la ko daan naan moom xawuma ko ku ko xam nag ma ci dimbali kon loolu kéemaan la bokk na ci kéemaan ya mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw Sëriñ Tuubaa fekk ka ci buqatu mubaaraka lu gane nekk ak moom toll ci fukki fan ak juróom yonent bi Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi génnuma ba mat fukki fan ak juróom mu door a dellu nee na nag fukki fan ak juróom yooyee benn bis bu ci nekk am at lay wecci su ko defee mu nekk fukkat ak juróom kon njaareem gi fukkat ak juróom naa ko fi am jaamu fi yàlla liggéey fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi moo ma gane fukki fan ak juróom te benn bis bu ci nekk am at lay wecci kon njaareem fukkat ak juróom laa fi am at ma fay jóge mooy nekk wam si sin loolu lu ko firndeel ku ñuy wax Sëriñ Aliou Sey Sëriñ Tuubaa daf ko bindoon benn bataaxal ba mu ko bindee bataaxal ba ni ko Aliou Sey bataaxal bi bu ko jàng fekk ñibbiwuma Tuubaa Sëriñ Aliou Sey téye bataaxal ba yàlla dogal bi sëriñ bi ñibbee Tuubaa Sëriñ Aliou Sey xelam dem ci bataaxal ba mu jàng ko Sëriñ Tuubaa di ko ci wax naa yow Aliou Sey atum wam si sin lay ñibbi Tuubaa li ko waral mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat dafa ñëw gane ma fii njaareem fukki fan ak juróom yoo xam ni maa ngi moom ci benn néeg génnu ma fi nee na ba fukki fan ak juróom mat yonent bi delluwaat fukki fan ak juróom yooyee nag benn bis bu ci nekk am at lay wecci kon njaareem gi dinaa fam fukkat ak juróom atum wam si sin nag laa fi jóge at moomee wam si sin lay tombe te mooy atum junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loolu bokk na ci kéemaan ya bokk na ci kéemaan ya benn bis sëñ Mouhamadou Lamine Diop di bind nee na ba mu yàgg xelam dem ci bàmmeel ak lëndemaay ba ak laaju Munkar ak Nakiir nee na rangoñ yett sottiku ci suuf nee na ba daal di bind aw bayit layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani ay waay sëñ man Cheikh Mouhamadou Lamine Diop neexoon na ma xam tontum ñaari malaaka ya bu ma defee ci bàmmeel ñen nag te li muy xalaat sëriñam bu mat sëriñam ba yëg na ko ci nam ko noon xalaate nee na booba jamonoy taw la mu ngi taw nee ñu toog ba mu yàgg rek nee na benn taalibe ñëw ci jaar ci taw bi ñëw tooy xëpp ñëw daal taxaw ci bunt bi yëglu nee ñu ubbil ko mu ni sëriñ bi nee na am ku dikk fekk ka ñëw ci moom nee na ka farawoon ak bunt ba moo jóg topp ko nee na ànd ak moom nee na ba nga xamante ne ak sëriñ bi jox ko xasida gi ni ko soo demee jox ko Mouhamadou Lamine Diop nee ko naka mokkal ak waa moom ak waa daraja lii mooy tontum ñaari malaaka yi xasida gi mooy Sëriñ Tuubaa mu ngi ko tëggee dina lawhil mahfuz moom lay wax ne min ni liman lahul wujudu wal xidam hamdun wa sukrun wa taqabal xidam nafaasul baqaayi wal muxaalafa al abda dal xadimi la muxaalafa li fil qiyaamu bi nafsi wa jab wasaltaha ixlaasan wa jaada bi ajab noonu la ko toppee ba xasida gi jeex wax ni tukkee na ci man Ahmadou Bamba jëm ci yàlla mi nga xam ni mooy boroomu am di boroomu jëkk maa ngi koy sant cantuk xol ak cantuk làmmañ yàlla moom nga xam ni nangul na ma sama liggéey bépp mu ni yàlla moom nga xam ni mooy boroomu des mooy borom wuuteeg lépp jariñ na jaamam bi di xaadim rasul te du wuuteeg moom mukk mu ni war na ci yàlla mi nga xam ni mooy ki taxaw di lijjanti mbirum boppam te kenn defu lu ko dara yàlla moomu dey nee na sellal kii nga xam ne moom laay jëme ci moom jaam gi ma ko jaam di ko sellal àgg na ci moom sëkk moo tax yàlla defal na ma ay kéemaan loolu ay tënk la ci biir xasida gi wax na it ni yàlla mi nga xam ne mooy borom wéet kenn melul ni moom yàlla ci boppam may na ma ba noppi fegal ma jépp lor moom suñ borom mais jépp lor jëm ci man rek yàlla fegal na ma ko wax na ci it ni yàlla sant yu may sant rek yàlla lay sant diiru jamono ndax mooy borom wéet mooy borom nafsiya naka moom suñu borom nekkal na ma ci ay mbégte yu nu gërëm wax ni yàlla mi nga xam ne mooy borom xudra ak iraada di borom kartanam borom nameel moom day lépp loo xam ne bëgg naa ko rek yàlla defal na ma loola ba loola am naa ko woon Ahmadou Bamba daan yàlla mi nga xam ne moo àtte te mooy borom xam-xam ak borom dund mooy ilmu xayaat
nee na yàlla àtt na ci man defal ma lépp loo xam damay sellal day sellal sama dund loolu yàlla def na ko ba noppi daal di teg te ni yàlla mi nga xam ne mooy borom dégg ak doon ak gis moom day womatal na ma lépp lu ma sàkk woon ci moom ci ay may yàlla womatal na ma ba noppi ñee samay lor jeex na wa duriya surima daal ni yàlla mi nga xam ne mooy borom kalaam mooy borom wax moom day womatal na ma alxuraanu karim ba noppi ñoŋal ma ci lépp loo xam ne fàddu na wulif keneen du ko xam ku dul moom daal ni yàlla moom day mi nga xam ne mooy borom mooy aji man di aji namm yàlla womatal na ma mbóot moo xam ne mbóot moomee day ca laa am secret boo xam ni iblis du ma jublu mukk moo tax mu ne maddali nax wi xaadirul muridu sirran bihi lam yan xon ni maridu daan ni yàlla mi nga xam ne mooy aji xam di aji dund moom sàmm na sama lépp ci lépp lu ñaaw rek yàlla sàmm na sama dund lu ñaaw du ma jublu mukk daan ni te fekkoon na la néew ci man mu def ko mu nekk lu bari ba ñëpp di ko taataan si daan ni yàlla jot na ma man Ahmadou Bamba yàlla mi nga xam ne mooy aji dégg day ji gis jot na sama jëmm ci lépp loo xam ni warut yàlla jot na sama jëmm te it dara gàllankooru ma sama diggante sama borom ndax li ma ko war a defal lépp man Ahmadou Bamba def naa ko daan ni yàlla day moom mi nga xam ne mooy aji wax ji te wax alxuraan nee na moom ñot dina ma jox ma alxuraan walil kitaaba mutakallimun jadab wali yeddi wali faadin jadab nee na ñot na alxuraan teg sama loxo jëmbat ko sama xol ni may taree noonu lay bindee ci alxuraan te dara du ci manqué kon yàlla may na ma alxuraan daldi nag sama ker moom faaw man Ahmadou Bamba mooy sama borom mi nga xam ne sax na dàkk di borom maanawi ak maani kooku nag wàllu tawxiid la waaye lam ci jubut rek mooy yàlla mi nga xam ne mooy borom xudra irada ilmu xayaat sambu basar kalaam muy maanawiya xaadiran muridan aliman xayan samin basar mutakalliman yàlla mi nga xam ne mooy borom maani ak maanawiya yàlla moom ci jëmmi boppam mooy sama ker fu mën a nekk moo tax man Ahmadou Bamba ragalu ma dara xas dëgg gi nag Sëriñ Tuubaa waxoon Sëriñ Moodu Lamin Jóob ni ko li mooy tontu ñaari malaaka yi kon nag loolu kéemaan la bokk na ci kéemaan ya maanaam guddik gi jëkk ci weeru jumaadal uulaa mbaa jumaadal saani boo demee ci mbindum Cheikh Moodu Lamin Jóob noonu la ko waxee ci minhum miskiya nee na benn bi sëriñ bi dafa yeexa ñëw julli su suba nee na keroog bi sëriñ bi ñëw léegi jant bi fenk nee mbooloo mi di wuute ñii naan nañ julli ñii naan nañ nekk ba mu yàgg jékki-jékki rek sëriñ Tuubaa yi jaliñ seen kanam nee ñu daal koy liqaamal mu jiite leen suba ba noppi mais ba mu sëlmalee dafa daal di wax alhamdulilahi rabbil alamin daan ni mbooloo mi sant leen seen borom mbooloo mépp daal di wax alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi daal ni li tax ma yéex a julli si laa leen di wax daal leen ni loolu day mooy sama borom damaa digoon ni ma samay mbind dana ko yóbbu aras ak kursiyu te loolu mu ngi ma ko digge woon ci lépp loo xam ni mooy moom laa bind ci assasine ba machine maanaam atum junni ak ñett téeméer ak benn ba atum junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk loolu fukki at la diggante boobu mu ni sama borom damaa diggoon ni ma li ma ci def lépp ci mbind dana ko toxal yóbbu ko aras ak kursiyu nee na yàlla dogal na ba guddi biig nee na yàlla yebal malaaka yi ñu ñëw ni ma suñu borom kat moo nu yebal nee na lam la waxoon lay def tey nee na la nga bindoon ci assasine ba machine dañ koy toxal yóbbu ko aras ak kursiyu te nee na da ko fa bëgg a denc ba dootul yàqut seytaan du ci man dara te nee na dafa bañ dara umpale ci kon nag ñun ak yow ñooy ànd buñ koy yóbbu sëriñ bi daan ne wax mbooloo mi ni leen lii moo tax ma yeex a julli si loolu bokk na ci kéemaan ya bokk na ci kéemaan ya ba tey Cheikh Moodu Lamin Jóob nett na nee na guddig àllarba fukki fan ak ñett ci weeru safar ci atum am sachin atum junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak benn nee na kon loolu wane na ni kon juróomi at rek la sëñ bi tegaat ñibbi Tuubaa nee na ci at moomu ci bis boobee nee na ci weer woowu yi nee na sëriñ bi dafa yeex a julli gee nee na keroog bi sëriñ bi ñëw ci jàkk ji di julli si booba daanaka léegi fukki waxtu jot bi sëriñ bi agsee nee ñu liqaam mu jiite leen gee nee na bi muy ñëw bi mu noppee mu daal di génn benn àlluwa nee na àlluwa ji nag ñaari wet yépp wet gu ci nekk da caa bind ak xasida mu ni wet gu jëkk gi da caa bind xasida gii ñuy wax muxiya safarul xuruj geneen wet ga mu bind ci genn xasida gu ñuy wax taaba safarul xaraaj ne bi sëriñ bi jullee ba yeggal ne daal di génn àlluwa joojee ne daal koy jox benn taalibe mu ni ko jàngal te jàngal ja mooy xasida gi nga xam ni moom la tëggee muxiya safarul xuruj ne taalibe bi di ko jàng bëgg ci bayit wi xidmatu xayri aalamiina xad maxat an ni dawaayal xisaabi fam maxat ne sëriñ bi ni ko baax na ne daal di wëlub ci geneen wet gi ni ko jàngal muy xasida gi nga xam ne moom la tëggee taaba safarul xaraaj nee na mu koy jàng bëgg ci bayit wi
baane lu kulli man lahu saada anna nabi lii qaada xarxal aada sëriñ bi ni ko baax na nee na mu noppi sëriñ bi daan ne li tax ma yeex a julli laa leen di wax mu ni bi ma jullee timis ba noppi suñu boroom damaa yebal ci ab néeg nee na ba ma demee ci néeg ba sama boroom am lu ma digal nee na ma nekk ca loolo ca la ma digal ba nga xamante ni ne suñu boroom ni ma tëddal nee na ba ma wéeree sama wet rek nee damaa fàddu lépp ba yëgatuma dara nee na daal bi nga xamante ni jékki-jékki naa yëgaat dara nee damaa nekk ci ay kiiraay yoo xam ni sama digganteeg mbindeef yi kiiraay la goo xam ni kiiraay gu kawe la sama digganteeg ñoom nee na kon ndax bi may dem nee na foofu nag laa leen di wax xamante ne fii may waxante yéen sama tànk bi teg naa ko ci loosu képp kuy awliyaa ak mursal kon maa gën a kawe ñëpp saa di wax na saalika fadlullahi yuuti man yashaaw wallaahu zul fadlil azim nettali bi boo demee ci mi na xam miskee ma nga fa kon nag loolu bokk na ci kéemaan ya kon xamal ne Sëriñ Tuubaa la mu wax ni romb naa ñëpp ci yàlla raw naa ñëpp keneen ku mën a doon ku dul rasulullahi sama ginnaaw nga topp loolu firndeel na ko ndax nee tànkam bi teg na ko ci loosu képp kuy awliyaa ak mursal loolu bokk na ci kéemaan ya bokk na ci kéemaan ya benn bis sëriñ bi yeex a julli suba wax na ni keroog it bi muy ñëw tuuti jant bi fenk ne ba mu jullee suba ba noppi ne daal di wax ne li tax ma yeex a dikk day mooy dafa am ku neex Muhammad ibnu Malik